doru ñu ay dal nañu matu dañ koy ñam amuñ ko ci oné jori entraîneur lañ am mo do muñu imposé Sadio Mané galé mo gëmul ñam ko crème jant dafa ñam trois sénégal mom lañuy japp kañ lolu ñu def non c'était l'âge de leur part entraîneur bi baax eladji bimu fi nekké sa buñ suké joy mu gënëñu ci président batay ñu ngi keur mossar ni ñu ngi ci job bi ba légui ni ne ci war bi ci wax sénégal bi tay le sénégal football d'or mo wara and ak sama ñaari doom nday ñu wara jël gaay ñu wax sénégal lu gaay jangati mo sénégal instant wax amul ciow amul sénégal do 3-0 président ko su baaga dal dox mo dal dox sénégal xamul dara xalat mu ñu den égg 3 wa koor bi mom neex nañ trop gis nañ ko bi wa eladji man pour man sama du référence man dal oh sañu man dama ko dara dama nan sañu yeb rek c'est nul fi yamon sax mu neex we need it today sénégalais gaynde ñoy suñu mam parce que Moussa Konaté bi yoon mu koy duggal ci game man physiquement ñoo gëna paré gaay c'est nul fi yamon sax mu neex sa neena bu yamon sax mu neex waaw massi bi ni ngi ko jangate ak ni gaay doon xaaré tay sénégal tay mu do 3-0 da la bét wala bétu la bét na mom la parce que yaakaaruma ko won sax sénégal xamul dara pourquoi sénégal xamul dara c'est parce que ay professionnel bo len amé hein dañu wara jouer professionnellement buñ démé ba décourager rek ci la affaire yi di ñew quoi mais buñ démé ba bay ci xel rek yaakar na né xamul ci le mbectel di am waaw amona yaakarama victoire mom amona yaakaram xalatuma ay nuyul xalatuma ay points victoire la xalaton dal may supporter sénégal quoi mossi bi ah gaay ay genn lañ mais so xolé ñu fi lañu xaré deugën daan ni xawna dess quoi ndax gaay tamit sen qualité ciene gune sa club bu nga nek ni ak tamit kenya buñu dajal ni manam mo ci warona gëna dox tib bi lañ ko bayyi xamna ay goor yalla lañ ay nit ñu lañ gënu ñu gaay gënu ñu ñëmel lu metti ñu leen naar xol lu yombé jaay ñu doole imposé ñu doon dem seen yoon te gënu ñu ñëmel lu metti mais affaire nak jom la waaw match bi de contane nañ ci parce que li lañ doon xaar mom équipe bi gagné ñu qualifier te ko ne supporter nak jëm finale inshallah Sénégal bon tay match bi moy len jouer bien vrai que gagné nañ bon mais convaincre ñu quoi pour moi ils peuvent mieux faire am nañ effectif bi am nañ ay joueurs donc ils peuvent mieux faire mais bon c'est un motif de satisfaction vu que match bi passé défaite lañ jogué am victoire am nañ espoir ba tay quoi non wax deug yalla mo am won yaakaara pourquoi mais entraîneur bi nek yoru mental bu meuna door tay ni 3-0 tay ni 3-0 nga gis non suñu won joueur yi nga xam ñoy football tay ni sen fulak fay ak sen gor yalla ak sen bagn tay ni lolou duñ ko def su doon mental sa way rek ñu mësa gagné fenn man rek lolou rek mo met ci sa way su ma sañon mom ah ñu jëlé ko fi tek fi keneen ñu no xass ñam def nañ ko mais quand même jeu bi dess na nak wa deug yalla jeu bi dess na quoi ba paré changement goal bi manit xawmul dox Aliou Cissé changé goal bi paré dafa blessé wala quoi même tamit manque entrée Diao Balé aussi ça pose problème quoi parce que awon déssona na tout parce que ni jeu ni même ko jëwaté na def lu bari bari parce que premier temps la wona gagner match yo ñu xaar def fin de temps ñu doga gagner match bi chrétien dañu japp sen croix di ñaan yalla ndax ñu gagné julit di japp sen croix di ñaan ndax ñu gagné ko nit ku nekk dal li nekk sa xol mom ngay woné te lolou ngay wir man sa suné buñuy footballé damay jël sama croix jori gaay dañ ay son profession ils sont pas des professionnels parce que professionnel wax deug faara bo nekk joueur nekk ci terrain amul ki da nga wara prouver il nga solo mayo senegal comprendre t'es un sénégalais donc yani waro ko nangou da ngeen wara jouer collectivement intelligemment mais pas ay football man gayna la club daw ci terrain bi jaay dole football c'est de l'intelligence waxo taka waxaw bur yalla ñu ngi lay ñaan senegal jom dawle sadio mané ngari ya mëna duggal ngani xolal ku nangul li yalla dogal do sonn sa xol du jeex ku bal li yalla dogal do nga sonn jeex le way sama nday sa dara lu bax neren sarara rara sarara rara rara woy waw yo sajo yo nabi bi du ko mom neex nañ trop mais tamit jeu bi xawna dess tout ñoo ko ci jeu bi non jeu bi xawna dess tak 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 tactique bi mo dess tout quoi xam nga rek ak ki changement programmé yi mi def gand Aliou Cissé moy lool waral wax Sadio Mané tay lan nga koy wax do Sadio man dama ko wax dara dama nan Sadio dama yeb rek ndax tay bu nekkon kelewam tay dina def leneen lu dul ni man lool la mëna wax ci Sadio Sadio Mané wax deug yalla mom bëgg na Sénégalais ñu ngi blâmer Sadio Mané tay buñu gënëwon tay Sadio Mané du am problème
yaakaaruma dina am problème. Sadio Mané na jox respect sénégalais yi parce que lu tollu penalty nga war a ubbi score yi mu war a leer nga war a firi sénégalais yi ngay def di dox ba jóor la neex mel ni yow li ngay def yëngalu la loolu ñàkk di respect la da même bu dóore bal bi carrément mu naaw sax ñu xam ne dóor na bal bi mais di dóor gis nga deuxième penalty bi boo xoolee ñaari penalty bokkul ñàkk di respect am na ci premier penalty bi na jox gars yi cër dëgg la jour la meilleur jour la fuba rek lay def mais dañu gën a jàppale quoi bu amatee penalty wala yéen mu def ci ful la bu dóor ñu xam ne dóor na mais yéen a dóor yi moom du dóor man d' accord. Sadio Mané dañ ko war a dooleel jour mel na dañ ko war a dooleel ñëpp jox ko mais Sadio Mané dañ ko war a bàyyi di ko ngaañ day nekk terrain bi sax day gêné wu. Et puis Aliou Cissé tamit lu may waxaat ci moom mooy entraîneur da ngay am nooy wonee mais pas nga nekk terrain di mer di ñàngal bopp mooy kii. Lenn laa xam ne moom météo na ma au départ mooy raté bu Sadio Mané raté woon kii bi ma ne su rectifié wul affaire bi sénégalais dinañ ko saaga yu métti. Sadio Mané quoi qu'on puisse dire moom leader technique bu équipe bi dëgg la quoi tey raté na penalty mais c' est le leader gars yi dañ ko war a jàppale quoi pour man dañ ko war a jàppale équipe bi yëpp dañoo war a xeex pour moom moom mooy suñu leader moom la ñu am dañ ko jàppale quoi. Sadio Mané xanaa mu jéem a def lu muy def ci dëkk européen yi rek mu ñëw def ko Sénégal tamit nag. Nga yoon moom yemul ci benn tamit ñu ngi jàppalante suñu biir saa bu ñu demee moom Sadio la moom. Sadio sax bëgg nañ ko ba fu bëgg yam mais man dama am joueur si équipe bi Diao Balde fi ma ko def ak sori barke 3500. Sadio Mané kooku xam na laa doon xaar ci moom jikkoy El Hadj Diouf nu mu meloon man moom laa bëgg Sadio Mané mel. soro wax Sadio Mané lan nga koy wax. Sadio Mané nu ma koy ñaax rek maanaam mun na il a toutes les qualités qu'il faut pour être devenir un grand joueur parce que dèjà il est dèjà un grand joueur surnommé il fait partie parmi les 5 meilleurs joueurs du monde mais lui premier mooy ànd que Sénégal Sadio Mané dafa manqué personnalité loolu mooy défaut Sadio Mané dafa manqué personnalité dans le cadre général. Sadio c'est un grand joueur c'est un très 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 grand joueur Sénégal musuñu am joueur buy jouer ay finale Champions League de jouer ay Liverpool di tax ay numéro 10 di ànd ay trophée fii musuñu ko am nañ ko soutenir ñu nekk si ginnaawam penalty boo amaatee na ko teg na ko dóor loolu la quoi joueur mag yëpp ay rate penalty lii day am ci football quoi. Waaw penalty nag ku koy dóor moo koy rate quoi mais quand même rattrapé wu na si erreur bi ba dugal na dugal penalty dugal tam bi boo xam ne moo ko liggéeyal boppam quoi vraiment c'est à féliciter et à encourager aussi quoi vraiment. Non ça Sadio Mané benn joueur rek du gagné équipe joueur collectif mooy gagné mais bu fekkee collectif bi ñoom ñëpp ku si nekk yaa ngi jaay sa morom professionnel la si la mais du dem. Alisté loo koy wax. wax na eto xas nañu ba tey nee Sénégal équipe bi booy équipe meilleure équipe di d' Afrique mais lu tax duñ gagné parce que ku si nekk da ngay jaay sa morom mal nga nekk professionnel. Grand joueur la mais pression bi moo réussi moom heureusement bu mu raté mu am fit jëlaat door penalty dugalaat mooy am na pression bi xaw na wàññeeku lool dama ragaloon ni match bi jeex dugalul xam naa bu mooy toll dina xaw a découragé te bu découragé équipe nationale dina am lu bëri lu si manqué. Sadio Mané nañ moo yàq ma Sénégal bi. Non yàq ko na ma lu tax dafa teg pression bi ñu ko teg la. Man pression. Ñëpp yaakaar ko te moom dongul du moom moo fay joueur. Mooy lu ma la wax rek Sadio Mané moom nañ comprendre rek ndaanaan la si biir ndaanaan yi daal sport moo demee noonu man moom du ma ko mos a critiqué. Bum lu mu ak nu mu métti dañ ko war di tàcc saa su nekk parce que chaque jour bu moom li tax mu gën a siiw yeneen joueurs yi parce que chaque jour moom moo ñuy jàpp moo ñu ciy génne kon bu méttee dañu war a xam ne du moom kese moo nekk terrain bi di football gars yi dañ nga war a xam ndang chaque jour moom moo ñu ciy génne kon du chaque jour tamit ngay am ndam. Am nga ni yaakaar Sénégal dañu coupe bi. Coupe bi ah waaw am nañ qualité boobu te xam naa dem suñu cosi bi sax moo xaw a yéen sax day xaw a booy ko de mais naa gars yi nañ gën a jàpp rek man gëm naa ko de ndax gars yi yor nañ équipe boobu de. Coupe lii. dañuy xaar parce que Sénégal dañoo xiif depuis combien d'années ñu dem coupe d' Afrique wala ñu dem ay wala ay coupe en tout cas ay jogante yu mag a mag. Kan mooy dem guerre naan du ma gagné kan mooy bëri ci tamit naan dañ may daan. waaye romb naa yaakaar boobu gars ñu ay góor yàlla lañ yaakaar kay leneen lañ ciy wax mais gis nañ ko sax lañ lay wax gis nañ coupe bi waaw. Non personnellement wax dëgg yàlla amuma yaakaar bi nag mais mun na nekk parce que match par match la quoi mais nag bu ñu jàllee ci quart de finale demi finale mun nañ dem finale nag moom. buñ fa xasee ba dem mun nañ ko jël mais parce que mental bi mooy des quoi si joueurs yi. waaw loolu moom nit moom buy dem compétition moom da ngay am yaakaar moom waaw da ngay am yaakaar ba lu yàlla def
nga xamné loolu la quoi mais mom amnañ ci yaakaar mom wax deug yalla ñom suñu amé coupe bi ñun la xam nga défaite neexul kenn mais victoire ak né ana sénégalais luta ngeen timmali té dégg ngeen ya nga ni di musor nek xalé wallahi zone talam condamné ci yow yaakaaru mako wax deug yalla amul yaakaaru lu gisuma dal équipe bu assuré quoi wax deug yalla gisuma équipe collectif bu assuré ah di len ñaanal rek li ngeen soobu yalla na yalla jëm ci kanam waaw yow mom da nga bax rek sama nit nga waaw fo tok man ngay waxe fo tok festival yow ci festival nga bok motax sa émission fo koy def ci festival day ñew riru kan lool yomul lool ko kenn jël sama yef ko kenn sacc eh mani riru kan fi lay xewé ci bir tibit studio tv man nga def mamum riru kan and ak prise sama cameraman and ak gaspam fi xamte ni moy monté lepp bam na mais def na carte moy son moy sa walum son dama né prise bu won jexul waxu sa jex kep ku nek ci site internet nang ma xaar sa xam ni ngaté ñu ñu tan ko jël ma tawu numéro 98 ci gëna ci ko di lay supporté man la ngaté sama émission nak bo kenn pirate riru kan ma fi indi bo kenn pirate yow sama numéro di dina di ban numéro la numéro 13 numéro 13 numéro 13 waye yow ko ne xamna ni bayiwo sa kanam mu melni domo daabu dop non jeubi xawna des tak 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 tactique bi mo des touti quoi.